yi ñuy seetaan di ñu topp ci 24 média ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloog yéen saa su ne fii ci 24 média fas yéene waxtaan ak yéen ci lépp loo xamante ni ñeel na xew-xewu jamono ndax ku nekk xam na ne réewum Sénégal bëri na loo xamante ni mënees na koo waxtaan jëmale ko ci société bi tey ji nag dañuy tànn ci biir thème yooyu nga xamante ni war nañ ci mën a waxtaan ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy xew ci néegu sëy yi donc nekk sujet boo xamante ni bu am solo ndax jigéen ñi sawar nañ ci lool gannaaw ñoom bëri na ci loo xamante ni am na luñ ci mën a wax tey jii ñuy dalal kenn ci jigéenu réew mi rawatina fii ci Mbour ci quartier Diamaguène 2 di wuyoo turu Khady Kane tey jii ñu fas yéene ko dalal ñu waxtaan ci lépp loo xamante ni mu ngi ñeel néegu sëy fii ci réewum Sénégal la Khady ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. ñu ngi lay fay monsieur Sarr. ñu bàyyi la nga nuyoo ak sunu mbokk internet yi rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk fii ci Mbour. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu koñ bi ma dëkk. waa Diamaguène 2 di am kontante ak mbégte bu rëy tey jii ñu ngi may dalal fii ci 24 média ma ciy am contentement bu rëy ak thème bi nga xamante ne nii tey si lañu war a ñëw. muy lu am solo loo xamante ne nii tey jigéen ñi ñu ngi koy dund ci seen biir néegu sëy yi. jërëjëf mu nekk dugg si bu am solo boo xamante ni kii di Khady Kane dugg si na ko ci tey ji sunu émission bi di xew-xewu jamono mooy fàttali ne rek ne Khady Kane mu ngi dëkk fii ci Mbour ci quartier bi ñuy wax Diamaguène 2 dafa mel ni quartier bu neex la Khady ah. waaw Diamaguène 2 moom neex na moom. waaw. yaa ko wax de. damay bañ gars yi bu ñu seetaanee émission bi ñoom ñëpp dinañ bàbbeeku ñëw fii quoi. neex na moom parce que nit ki fi nga xamante ni fi nga juddoo fi nga yoroo fi nga màgge sa lépp fi la nekk. kon mënut a def lu dul neex ci yow. dëgg la mbaa gars yi duñu wax ne ku ràcc jëmale sa boor gën a dëng. alors Khady jërëjëf ñu fas yéene waxtaan tey ci li nga xamante ne moom mooy li xew ci néegu sëy alors Khady gis nañ ne sëy yi bëri na ay problème divorce yi bëri na donc tey dañuy tàmbali ci li nga xamante ni jàpp nañ ni moom mooy indi divorce yu bëri yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci néegu sëy yi tey moo la doon laaj lan nga jàpp ni tey jii moom mooy cause divorce yu bëri yi nga xamante ni seet nañ ko ci société bi. waaw tey moom li ma mën a jàpp ni divorce yu bëri yi instant bi li ko waral lenn la. des fois da ngay dugg si góor muy bëgganteeg yow. nekk ak yow mais du la wax dëgg. daf lay fen. dëgg la nga nekk ak moom pendant mën ngeen a def ay 2 ans. mu lay fen ba xëy takk la. bu la takkee nag lam la doon wax au début ci relation ba boo duggee ci néegu sëy bi doo ko fa fekk. est-ce que jàppoo ne aussi souvent jigéen ñi aussi dafa am li ñuy jiital ba nga xamante ni presque moom mooy yàq li nga xamante ni moom mooy seen sëy par exemple le matériel parce que souvent góor bi daf lay ñëw jaay la taar jaay la matériel est-ce que jàppoo ne aussi jigéen ñi des fois côté boobu dañ cee xaw a naïf trop. waaw jigéen ñi tamit côté boobu. dañ ci naïf parce que du matériel mooy sëy. nit bu la waxee lu dul dëgg nga dem ba dugg ci moom sëy ak moom dem ba loolu gisoo ko. gëmal yàlla te nga muñ te nga sëy ndaxte ku lay muur guddi. danaan la soo demee na nga muñ. dëgg la su fekkul woon ni muñ amu si digg bëccëg lañ lay muur. dëgg la mais soo demee lu mu metti muñal xalaatal ñi nga bàyyi sa ginnaaw. xalaatal ñi doon wax sëy bi du am. ak sëy bi du dem. ñii dañuy d'accord ñii duñ d'accord. mais yow miy jigéen même sa jëkkër bu la fenee toogal muñal ko tôt ou tard loolu noonu mu la doon wax. yàlla mën naa def boo leen àndee di juga ko daanu yàlla mën na koo indi. dëgg la est-ce que jàppoo ne aussi des fois dana gën jigéen bi bu ko ku góor ki waxee dara mu jël le temps pour vérifier loolu parce que des fois jigéen yi dañuy teel a dugg ci sëy bi finalement la ciy mujj di doon lu gën ndax jàppoo ne aussi baaxul tuuti jigéen ñi di ànd tuuti ak tekk ak tey ngir seet ki ñu amal affaire kan la. waaw loolu moom tamit dëgg la parce que nit bala ngaa dugg ci néegu sëy loo xamante ne nii à vie la. ci sama xalaat bu gàtt war ngaa mën a nekk xool ci li ngay dugg bu baax xool fi ngay teg sa tànk bu baax bala nga cee dugg
loo xamante ni da nga siy dem te bëggoo cee reculer da ngay xool bu baax fi ngay teg sa tànk xool baax gis ni lii nii arrangé na la man su ma ci nekkee àdduna du neex naqari ba ma jóge ci kon nag da ngay xool bu baax fi ngay teg sa tànk wala nga cee dugg daal waaw donc loolu am solo donc sànq dañ koo cof mais dama bëgg ñu ñëwaat ci muy le côté matériel nga xamante ni jigéen ñi daanaka tey ji Sénégal société sénégalaise bokk na ci li ko yàq ndax tey bëri na tey góor boo xam ne bu duggee ci kër dañ koy ne yow looy liggéey est-ce que donc góor ñi aussi dañ koy def genre maanaam bëgg fayeeku donc mën nañoo wax lu amoo ndax yow yaakaar nga ne alal buy sëy pour man de alal du sëy alal du dara parce que mën ngay dugg si nit ki du am dara dem ba ci kanam yàlla ubbil ko buntu wërsëg dëgg la nga dugg si nit ki ma yor lu dul jeex ñu dem ba ci kanam yàlla yóbbu wërsëg boobu jox ko moroomam dëgg la jigéen warul di xool matériel du sëy xool mooy sëy ak bëgg dëgg la ak gëm ki nga nekkal mën koo muñal loolu mooy sëy dëgg la mais du dangay cadre ni kii yor na damay sëy ak moom kii yorul duma sëy ak moom société warta doxee noonu dëgg la dëgg la dañoo war a boole ki yor ak ki yorul yëpp ñu boole leen ñu doon benn te suñu yaay yi ñu bàyyi nit bu ñëwee di la seet ci biir kër nga naan ko kii lan lay liggéey safar bi lan lay liggéey diw de démb lañ ko fi may 3 millions diw de 4 millions lañ ko may yow de war ngaa mën a romb say moroom war ngaa am ci 4x4 yi am ci kër yu baax yeeg yooyu loolu war nañ koo dépassé fii ñu nekk nii jamono jii ñu nekk nii dafa laaj leneen loo xamante ni bokkut ak matériel ak alal ju bari ji ñuy dépensé ci sëy yi pour man daal moom amul solo ne ki nga nekkal na la mën a muñal man laa yor am ngor doon jullit koo xamante ni nii daal heure boo nekkee ci problème mu taxaw bu neexee mu taxaw bu naqaree mu taxaw yaakaar naa ne qualité yooyu la ñu war a seet ci sëy mais pas alal dëgg la donc loolu dama ci ànd ak yow bu baax a baax ndax vraiment réflexion bu am solo la donc nit ki wax dëgg yàlla nañu jiital li nga xamante ni moom mooy yàlla suñu borom ndax moom mooy may mooy xañee ak lu ci mën di nekk comme ni nga ko waxee nit ki mun naa xëy ba muy dugg ci soxna xëy na yàlla dogalul mu am yenn alal yi dugg ci sëy rek yàlla ubbi wërsëg loolu yëpp fekk lañ ci loolu dafay am mais ñu xool benn phénomène bu bees boo xamante ne aussi seetlu nañ ko soxna Khady Kane muy li nga xamante ne mooy daje yi nit ñi di daje léegi ci internet bi donc la plupart du temps da ngay gis nit ci TikTok bi wala nga gis ko ci Facebook bi donc ngeen dem ba sëy dugg ci te kenn du xam daanaka moroomam ndax yàpp ne loolu aussi bokk na ci li nga xamante ne day teel a indi sëy bu tas. waaw loolu moom dëgg la parce que tey jii da ngay dugg Facebook gis ku la demandé ami ci biir demandé ami boobu ñeenti baat ñeenti baat lay wax ak yow demandé la numéro téléphone su la demandé numéro téléphone première question mooy tu es marié ou pas. très bien. léegi soo ko nee non mu ne danga maa neex dama laa bëgg yow soo nekkee nit koo xamante ni doo xalaat da ngay dugg ci relation bi tey soo duggee ci relation bi yow xamoo nit ki mosoo leen a gisee xamoo fan la dëkk xamoo ñan ñooy ay famille nga dugg ci ba nga xamante ni sori nga ci ba mariage am ci tey jii nii mariage boobu mënatoo koo reculer da ngay continuer rek mais tey jii nii man damaa yaakaar ni nit ku nekk war naa mën a xool bu baax ci lu muy dugg ba la mu see dugg parce que affaire internet dafa wóorut doonul loo xamante ni lu wóor la daal dëgg la waaw dëgg la donc mu nekk ay kàddu yu am solo d'autant plus que souvent ñoom li ñuy wane ci internet bi wuute na lool ak li nga xamante ne moom la ñu doon parce que dafa yomb lool nga àbb oto àbb leneen donc photo wu ci snap et cetera et tout donc kii lay seetaan dafay jàpp ne xëy na yow ci loolu ngay dund alors que wax dëgg yàlla wuute na lool ak li nga xamante ne moom moo am donc loolu jàpp naa ne lu am solo la nga wax ko jigéen ñi ci def ndànk ndax généralement nit ñi li ñuy wane ci réseaux sociaux yi wuute na trop ak li nga xamante ni moom moo am réellement alors bu ñu jógee ci loolu nag soxna Khady dañuy dal ci goro yi parce que ñoom itam am nañu wàll lool ci yëf yi yow tey jii jigéen ñi li ñuy dund ci néegu sëy ak seeni goro lan nga ci mën a indi. waaw tey jigéen ñi li ñuy dund si néegu sëy ak seeni goro. am na ci côté boo xamante ne day metti lool des fois. parce que da ngay doon ndaw ñu takk la yóbbul la say sa biir famille jëkkër. nga nekk ak say goro ak say njëkke yow di nga bëgg a sëy lool mais su la ci say goro bàyyee wala say njëkke parce que des fois da ngay nekk si kër goo xamante ne nii day am concurrence
day am concurrence ak rakku kër gi wala mag yi wala wujju peccorgo yi wala lan. waaw day am concurrence ci diggante wujju peccorgo bi. ak keneen ki ndax tey da ngay dugg si kër. fekk koo xamante nit ñi par exemple jëkkëru magam nu ñu koy waxee sax. rakku jëkkëram day yor lu dul jeex. magu jëkkëram yorul lu bari tey jii rakku jëkkëram par exemple comme man. may jaay kooku loo xamante ne ni jëkkëram yoru ko. bu ñuy dem ci xew dama koy dominer. sol loo xamante ne ni mësuma ko sol damay jënd lu bees. kee day sol li nga xamante ne moom la soloon. ki nga xamante ne nii jëkkëram yorut mooy sonn ci kër gi. di liggéey. guddi matin midi soir ki nga man mi nga xamante ne nii sama jëkkër moo yor. liggéeyuma dara ci kër gi. daanaka lu may def sama li ma fay def bu par exemple togg rek laa fay def. moom laa seq ak ñoom. dëgg la. te man la ñuy gën a jox cër. man la ñuy gën a fonk. man la ñuy gën a bëgg. man la ñuy teg ca kaw fu ñu toll man la ñuy tagg ki nga xamante ni jëkkëram yorut moom la ñuy suufeel. dëgg la. léegi loolu moom seetlu naa ko ci société bi bari na torop te bari na ci kër yi. muy loo xamante ne ni lu ñu war a saafara la. ki nga xamante ne mooy def ci dooleem di def ngir yéen moo leen di fóotal moo leen di paaseel moo leen di toggal. mooy bale mooy def lépp. kooku noonu yaakaar naa ne moom lañ gën a war a yëkkati ci kaw ki nga xamante ne ni jëkkëram dafa yor xaalis. deful teraangaam xaalis la lu mu leen jox ay 10 000 ay jasneer ay yooyu noonu. pour man amul sens. dëgg la. jigéen da ngay sëy. fa sëy jotee. muñ fa muñ jotee. dëgg la. bu yàggee di nga fa am lu baax di nga fa jur doom ju baax. dëgg la. mais yow mënoo ni sama jëkkër dafa yor xaalis. samay njëkk ak samay goro xaalis laa leen di jëndee. loolu yaakaar naa ni goro yi ak njëkk yi war nañoo xoolaat bu baax. li ñuy doxalee boobu noonu. dëgg la donc muy nekk lu amam solo loo xamante ni wax dëgg yàlla dañuy rafetlu kàddu yi mais wolof Njaay dafay faral di wax ne tung ne du teew ñuy nataal ma jàpp ne jombul am na loo xamante ni yow dund nga donc ñu bëggoon rek ci tënk nga indi ñu ci loo xamante ni wax dëgg yàlla ñii seetaan di suñu bokku internet yi danañ ci mën a jàpp jële ci loo xamante ni xëy na dina leen jëriñ rawatina jigéen ñi nga xamante ni duggaguñu sax ci néegu sëy wala ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir néegu sëy yow exemple nga ci ndax am na ci loo xamante ni dund nga mu bàyyi la nga nettali ñu li nga xamante ni dund nga ko. waaw loolu moom dëgg la sëy naa divorcé naa mais doonul loolu xamante ni lu ma gënal la. dëgg la parce que jigéen buy muuru di sëy pour man. dee rek moo la fa war a jëlee. mais nag jaam ak pexeem yàlla ak dogalam. àdduna nag moo demee noonu. kenn ku nekk da ngay xam ni fii la lay yàlla war a jaarale nga jaar fa. dëgg la mais sëy neexut. metti na trop. man de xam naa ne dund naa loo xamante ne bëgguma sax sama morom dund ko wala sama doom wala ku ma xam. man su ma sañoon jigéen bu demee di sëy day muñ. mais nag muñ dafa am fu muy yem. doomu aadama da ngay muñ a muñ ba sës. des fois di nga génn ci sëy fekk neexu la. man de su ma sañoon ba tey maa ngi toog ci sama sëy. mais nii la ko yàlla tuddee. dëgg la mu nekkoon loo xamante ni metti na lool. dund naa ko. mu metti torop wax dëgg yàlla amoon naa jëkkër joo xamante ni bëggoon na ma à l'époque. wax dëgg yàlla bëggoon na ma lool nag. mais nag seytaane moom niñ naan fu mu xaju rek fa lay dugg. waaw fa lay dugg. man demoon ci ma nekkoon fenn di fa sëy doonoon ñaareel en plus. ok te en plus de ça man duma fa woon mbokk jàmbur laa fa woon. ok alors que aaw bi seen mbokk la waaw. ok aaw bi doomu ndeyu bu góor gi la man jàmbur laa fa woon. ma dund fa loo xamante ni nii bëgguma sax nit dund ko ci benn néegu sëy mu metti loolu yàgg lool. di nga dégg lu ne di nga gis lu ne di nga jaar fu ne. mais soo dëgërloo muñ. yàlla mën na laa fekk si. dëgg la mais nag day am dafa nekk ni goro bu nekk ci kër. dafa war a boole ñëpp yemale. muy jàmbur muy mbokk. nga yemale leen ñu ànd nekk benn mën a toog sëy. man ak sama wujj amuñu woon benn problème. te ba jonn yàlla tey amuñu problème. te it kër ga tamit. moo fa bëggee dem instant bi dama fay dem carrément. te su ma demee damay siggi du ma sëgg. te su ma demee dañuy mel ni ku may bëgg a far wan. lépp séparation moo ko waral. bi ñu séparé woo ñëpp damaa am ak ñoom jàmm ñu am ak man jàmm. mais bi may nekk ci biir kër ga jàmm bari foo woon. daan na am nag ba nga génnee rek la jàmm ji. waaw daan na am nag waaye bariwul woon. te des fois goro yi damay bëgg ñuy bàyyi
ki nga xamante ni moo yor ay jabaram. mu gérer boppam. mais góor tamit warta jël nopp jox ko yaay wala nijaay wala papa. ba mu ëpp. bu yàggee di nga négliger sa jabar. dëgg la. te yaakaar naa ni man sama base looloo ko indi. dëgg la ndeysaan. àdduna nag moo demee noonu. xaj na suweetewu ma ko moom it suweetewu ko keneen ak keneen suweetewu ko mais nii ànd nañ naan tàqalikoo bu rafet. moo gën bu ñaaw. lu wér. waaye ma ciy sant yàlla bu baax. ndax sama divorce bi xamal na ma lu bari ci àdduna. jàngal na ma lu bari ci àdduna. tey jii nii man yaakaar naa ne jigéen bu nekkee ci néegu sëy ba divorcé. li mu war a njëkk a def mooy takk sëram dem liggéeyi. dëgg la surtout ngay am ci doom. man yàlla def na ne am naa ñaari doom yu góor. kenn ki mu ngi ci man. kenn ki mu ngi ci turandoom Touba. wax dëgg yàlla heure bu ma yeewoo gis sama doom damay gën a motiver. ma mën a gën a takk sama sër. dem liggéeyi. même su ma amul liggéey du ma yendu ci koñ bi damay xëy di wër ba ngoon jot mbaa ma yore sama téléphone bi di ci seet sa liggéey. dëgg la. àdduna nag moo demee noonu. xaj na nekkoon naa jeune amal sama liggéey yu baax di liggéey ñeew ma woon sama benn morom mais sëy des fois dangay toll foo xamante ni dalay tardé si yu bari tamit di nga sonn dina metti dina yàgg mais soo amee courage am muñ. te góor ñi ñuy jàppale seen jabar yi bu ñu gisee ni kii sonn na nañ ko jàppale. gis nga benn sa jëkkër ñëw ni la muñal gis naa li ngay dund lépp muñal rek dina baax loolu rek. dalay motiver dalay motiver da ciy baax. daf ciy baax mais yow sooy souffrir te gisoo ku la muñ loo gisoo ku la jàppale. su yàggee da ngay découragé. te xam naa ne man loolu moo ma jàpp ba ma dem découragé. dëgg la donc mu ngi noonu mu nekk vraiment un récit très poignant ci ki nga xamante ni moom mooy Khady Kane nekk sunu invité tey ci xew-xewu jamono nekk émission boo xamante ni ñu ngi waxtaan ci lépp loo xamante ni ñeel na les faits de société tey ji nag ñu tànn li nga xamante ni moom mooy li jigéen ñi di dund ci néegu sëy yi moom mu nekk ci exemple donc wax ci wax ju daw yaram wax joo xamante ni ku dégg rek xam ne moom yàlla def na ku gëm yàlla la d'abord donc loolu dañ ci njëkk a xool ci moom ndax nangu na dogal terewut wax dëgg yàlla donc mu ngi continuer takk sëram di liggéey donc mu nekk un message très important boo xamante ne bu nga ko délivrer jagleel ko képp koo xamante ne yaa ngi dund li muy dund wala bokk demagoo sax ci néegu sëy déglu ko rek dina doon loo xamante ni dina la jëriñ donc soxna Khady buñ dégloo bu baax li nga wax buñ la dégloo ci exemple bi nga xamante ne joxe nga ko mu nekk loo xam ne dund nga ko suñu amee dégg-dégg bu baax gore yi am nañ ci wàll waaye itam am bi ci biir kër gi maanaam nga xamante ni bu concurrence bi am ci biir kër gi loolu aussi am na ci wàll ci li nga xamante ni moom mooy divorce yi nga xamante ni bëri nañ ci société bi. waaw goro yi moom am nañ ci wàll. am nañ ci wàll. pour yow goro tey jii lan moo war a nekk taxawaayam ci biir kër ngir en tout cas kër gi mën a neex. man pour man goro li nekk taxawaayam ci biir kër premièrement. di xëy fajar di jàpp di julli di ñaanal sa doom ak jabaram. soxna jël sa goro ki nga xamante ni moo sëy si sa kër gi def ko comme sa doom bu nga jur. xam nga nag ñoom des fois dañuy fiiraanga day dox. waaw parce que xam nga diggante way jur ak doom aussi dafa jegante. donc souvent loolu moo leen di jàpp duñ ko dem contrôler ba mu ëpp. sama gis-gis loolu lépp dëgg la. mais nit dafa am foo xamante ne nii bu fa tolloo am na loo xamante ni goro moo ko moom. mais am na loo xamante ne nii jabar ak boroom këram ñoo ko moom. goro dafa war a am place boo xamante ni fa la war a yem. ndax imagine toi yow li nga dunduloo doomu jàmbur ci biir kër gi ku ko dunduloo sa doom mu metti la. man foofu laay gisee li nga bëggul sa doom dund ko bul ko dunduloo doomu jàmbur parce que doom la rek te ñépp ñoo bokk yem ca yàlla. muy dëgg. goro dafa war a toog palaasam jàpp julli ñaanal léewam doomam ak jabaram tamitam jox la cër teg la palaas def la yaay surtout ça. dëgg la surtout. waaw ndax da ngay gis ñoo xamante ni nii tey jii nii dañuy dem sëy ci kër mais goro bañ fan fekk teguñu ko palaas joxuñu ko cër faalewuñ ko day am gis nga ni goro yi ni yaayu jëkkër yi sikkee xale yu jigéen yi dem sëy sama genre gi noonu lañ sikkee. dëgg la. parce que yow da ngay fekk nit koo xamante ni mat na la yaay. jural la jëkkër ki la jural jëkkër amoo fayam.
da nga ko war a teg place jox ko cër. buñ la nee fóotal nga fóot. buñ la nee toggal nga togg buñ la nee baleel nga bale. waaye yow déedéet da ngay dem li nga war a def da ngay uti jànk. dëgg la ñëw di ko sant yow boo xëyee da ngay sangu ba set. dëgg la ñu ne la kaay ndékki nga ndékki ba suut jàll ci sa kaw la yor sa téléphone sëyut. dëgg la dëgg la mais yenn saa yi aussi nga di gis goro boo xamante ne daanaka moom day bëgg lépp lu jëkkër ji joxe sax da ko teg ci loxoom mu yor dépense ak. waaw loolu yëpp loolu aussi dafay doon loo xamante ne dafay indi. day jafe-jafe day indi jafe-jafe. waaw parce que yow mënoo ne da ngay nekk si kër. lépp loo xamante ne nii sa doom moo koy joxe ci sa loxo lay jaar. dëgg la nit ki da nga koy bàyyeeg li mu moom. dépasse bàyyi ko jëkkëram di ko jox dépasse am. bu dee mu ngi fi bu dee dafa génn à l'étranger. bàyyi ko mu déposé ko ci bitig bi. bul jéem a xam ci dépasse bi dara bul jéem a xam ci li ñuy yónnee sa doom dara. daal lu ñor daal ñu tegal waaw nga tegal la. bul xaar loo xamante ni di xool loo xamante ni sa doom lii lañ koy lay yónnee jabaram. wala lii lay jox jabaram boo ko xaaree da ngay sonn. dëgg la doo am jàmm. dëgg la soo bëggee tamit xaalis bi di jaar ci sa loxo it. doo leen séq jàmm. dëgg la ndaxte ku jigéen ki na la leer ni moom bëggul xaalis bi di jaar ci sa loxo. dëgg la su la ko waxee ak su la ko waxul du bëgg xaalis bi di jaar ci sa loxo. am na nag jigéen ñoo xamante ne ay muñkat lañ ay jàmbaari sëy lañ. suñ leen seen goro doon yëkkati 2000 francs di leen ko jox seen jëkkër di leen jox 5000 francs dinañ jël 2000 yooyu muñ loo ko yàlla dem te seen jëkkër du ko yëg. dëgg la dëgg la su leen seen jëkkër yónnee 100000 seen goro jox leen 50000 dinañ jël 50000 yi muñ loo ko yàlla. dëgg la te du seen jëkkër du ko yëg ñooñu ay jàmbaari sëy lañ. dëgg la waaye am na ñoo xamante ne nii tey sama genre gii sama jëkkër su ma yónnee 5000 francs dépasse sama goro di ma jox 2000. su ma xëyee fajar laay woo sama jëkkër ni ko sa yaay 2000 la ma jox dépasse. mu indi jafe-jafe ci kër gi. kër gi daal di commencé am. waaw nga yónnee ma 100000 ma woo sa yaay ni ko sa yaay 50000 la ma jox lu tax mu may jox 50000. sama xaalis nay jaay sama loxo. dëgg la coow daal di juddu. famille bi yëpp jot ci. dëgg la sutura dafa baax si néegu sëy. am na solo mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Khady Kane. yëf yi nag ñaari pàcc lañ koy def parce que riche na riche boo xamante ni ci ñaareelu pàcc bi dinañ dugg ci ñi nga xamante ne seen i jëkkër ñu ngi bitim réew ñoom ñu nekk fi nga xamante ne mooy fii ci biir réew mi di dund lu métti ñoom itam ci seen néegu sëy tey ji boo doon tàggoo ban message ngay joxe. gannaaw boo santé ñi nga xamante ne bëgg nga leen a gërëm ban message nga bëgg a joxe ci li nga xamante ne jot nañ ko waxtaan. di wax ni rek di fàttali ne daañu gën a ñëwaat ci ñaareelu pàcc bi surtout nag wax ci ñi nga xamante ne ñoom la seen jëkkër yi nekk bitim réew ñoom ñu nekk fii waaye itam di dund lu métti ci néegu sëy yi. waaw tey su may tàggoo dama lay wax jigéen ñi nga xamante ni tey ñu ngi ci seen biir néegu sëy. lu ñu mën di gis rek ak lu ñu mën di dégg rek nañu muñ. dëgg la parce que jigéen muñ moom la warloo tey soo muñee lu metti tôt ou tard lu baax dina la fekk nee nañ ko boo fi xaarul lu metti lu neex du la fi fekk. dëgg la man su may wax dama naan sama mbokku jigéen yi nga xamante ni ñu ngi ci seen biir néegu sëy. nañu muñ. gën a góorgóorlu yàlla dina leen fa fekk. waaye nag am na foo xamante ni boo fa tollee dem ba xam ne yow mii mënatoo koo muñ. demandeel divorce nga dem toog seen kër. moo gën lu ñaaw di ci am. sëy dagan na waaye. tàggoo dagan na waaw. muñ daal laa leen di wax. gën leen a góorgóorlu gën a muñ téye seeni jëkkër téye seeni goro. soo leen xamee demee ba xam ne lii ngeen nekk nii mënatoo leen a dem. te nit am na fu muy toll foo xamante ne du mën a dem. na demander divorce ndax dem toog seen kër. moo gën lu ñaaw di am. dëgg la jërëjëf soxna Khady Kane ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni rotal nga ko tey jii ci sunu pàcc bu njëkk ci xew-xewu jamono tey jii ñu doon wax ci lépp loo xamante ni ñeel na néegu sëy ku nekk thème bu yaatu boo xamante ni bu ñu boole lépp daal di ko développé ci benn yoon faaw ñu koy def ay pàcc yoo xamante ni dina permettre ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp ñu am le maximum d'information yi itam boo xamante ni dina leen mën a jëriñ ñii ci jigéen ñi nga xamante ne duggaguñ ci néegu sëy ak même ñi nga xamante ni ñu ngi ci néegu sëy wala ñi nga xamante ne nekk nañ ci situation boo xamante ne situation de divorce la donc mu sànni ci ay kàddu yu amam solo ñu ko ci gërëm bu baax a baax di ko sant di wax ne li moo nekkoon li nga xamante ne moom lañ leen indiloon tey ci xew-xew yu jamono di leen di gërëm di leen sant bu baax a baax di leen jox dig daje jeudi bii di ñëw ci deuxième partie bi nga xamante ni moom mooy xew-xewu jamono jërë ngeen jëf